asalaamaaleykum wa rahmatullah. sama mbokk yi maa ngi lay nuyu di la ziar baax a baax a baax di la wax ne boo déggee sama kàddu xamal ne yaa moom wax ci dañoo am yéene yi ak bëgg-bëgg ci lu bari loo xamante ne ñun rek mënuñu ko. danoo bëgg saa yoo yeewooti xëdd loo mën ci ay numéro téléphone nga fexe leen a jot buñ décroché nga wax leen ñu jóg xëdd dañuy bañ nga bippe leen ñu jàpp ne woowoo leen jàmm dangay woon sax mu ne la loolu xew kokkan la mën nga koo bañ a wax ki nga doon wante nee ko jógal xëdd moom dina xam li xew. soo mënee 5 numéro baax na boo mënee 10 baax na boo mënee 20 baax na loo man rek benn sax boo ko mënee baax na nga xool sa xarit yi la gën a jege nga yee leen su ko defee ñu àndandoo ñun ñëpp xëdd ku ko am sax laay wax ku ko amul nga naan ndox moom kenn jaayu ko te dafa baax. xoolal ki nga xamante ni ndeysaan buy jënd xëdd da ci am yéene ba da koy njegenoo xëdd en général ñu koy jënd ñëpp dañ koy njegenoo ndax am ci yéene bu bari nga biddanti metti na lool waaw am na ñoo xam ne seen téléphone yi ci lañu nekk di manipuler ba nelaw ci. am na ñoo xam ne mënuñu rek la rafet ki nelaw ci téléphone am nag moom te daan tekk rafet kooku boo ko wooyee di nga yomb pour nga jot ko te appel boo ciy woote na nga ko bàyyi ba mu coupé boppam nga doo ko dagg. maa ngi tuub bu baax di jégalu maa ngi jégaluwaat bu baax wax ji lu ci dëng rek sama matadi la maa ngi koy tuubaat bu baax a baax a baax a baax.